leen di bëggee tey nag ñu ngi jàkkaarloo le monument de Guédiawaye. ah le grand monument le grand monument. kii gor pire la. exemple la. mën nitam. dëgg la. kenn du jaar ci moom bi yàpp nitam mbaa nga yàpp nitam. loolu moom mën nañ ko seede ci moom. dëgg la waaye ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay nuyu Faye Baye Balla di la nuyu di la ziar. di nuyu futur maire de Parcelles Assainies Mansour Ba. di leen nuyu yéen ñëpp di nuyu papaam. ndax maag papaam la woon. ma doon am bis mu di ma jàppale di ma taxaw. tey ma ñëw mu ñëw moom jaar ci tànk yooyu. Mansour Ba ma am fi xew. mu déplace jóge ba Parcelles Assainies. ñëw Guédiawaye. dëgg la. mu ñu téewaat ma. nekku fi mu voyage mu yónnee kooku. assurance. mu fekk ma police plateau. woo ma téléphone wax ak man téléphone. kii ne ma nu mu tudd. assurance ne ma Mansour moo ma yónnee moo tax ma ñëw moo ma ne ma ñëw seet si ndax dafay nekkul. ma di ko sant ci geste boobu. mu marqué ma trop loolu. mu marqué ma man du ma tricher. man ku ma yëg ma yëg non may ma tuuti man ku ma yëg ma yëg ku ma yëgul yëguma la. mu nekk xale bu baax xale bu yaru. non dama lay wax man dama ne la man ku ma yëg yaa ma moom. man ànduma kenn ndax intérêt. man ànduma kenn ndax intérêt man ku ma yëg yaa ma moom. geste boobu dafa ma marqué parce que Serigne Saliou Mbacké dafa marqué moo tax su ma ñëwee Tivaouane mu nekk fii di gàmmu damay def déplacement ma ñëw. ma ñëw fii dafa am ay promoteurs. non seet si moo tax ngay aalu nii. non xoolal ku ma seet si sa affaire la. kan ak kan non xawma ku ma seet si dama ne la moom laa wax li tax ma ñëw ba fii di ko gërëm man maa ko xam ndax boobu ba léegi gisewuñu ñoo ngi doog a gise tey moo tax ma ñëw fii di ko gërëm ndax affaire bi dafa ma marqué déplacement boobu mu def yónnee ñu ñëw seet si ma dafa ma marqué maa ngi koy nuyu di ko ñaanal li mu bëgg moo ko xam yàlla na ko yàlla defal maire Parcelles bu mu bëgg yàlla na ko yàlla jox te mérito na ko ndax xamal tax mu mérito ko dama gis mu def ay social biir Parcelles di jàppale ay doomu aadama Mansour Ba mi ngi ci ouverture école yi Mansour Ba mi ngi ci ñi feebar Mansour Ba mi ngi ci xaru tabaski yi Mansour Ba mi ngi ci social yi comprendre nga ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak kooku dafa mérito maire waa Parcelles nag dopp ñu jën a jàpp leen gis nañ Mansour Ba social yi muy def ba pare wàcce boppam dimanche bi nga gis ko muy ànd ak nit ñi ñuy footballandoo mu seq ak ñëpp jàmm comprendre nga kon dafa mérito maire Parcelles yàlla na ko yàlla jàppale li mu bëgg Parcelles Assainies yàlla na ko yàlla defal yàlla musal ko ci cat ak làmmiñ ndax xale la te daa nekk ci yoon man loolu laa koy ñaanal tubaari kàlla masall journée mi mu tëgg ni taxawal ni neex na trop yàlla nañu ci dugg bisimilahi rahmaan mu génn ceeg alhamdulilahi rabil alamina li mu ci bëgg moo xam yàlla na ko yàlla def man dama kontaan ci moom waaw mais da ngay déglu nag. non dama dama lay wax dama kontaan ci moom question yi ñu may waaw mayutu ba ñu ma question dama ne man dama kontaan soo gisee ni may waxee dama kontaan ci moom moo tax non non dama la gis ngay waxee dënn. waaw ba léegi dama la gis fu la dikki micro nga ne benn promoteur ma seet si. non ñaari promoteur waxuma la benn promoteur yi dañoo bëri ci làmb ji. waxuma la benn promoteur dama lan ne mooy problème bi. waaw damay déglu kii nu mu tudd booy Makan Mbengue def na déplacement seet si ma fekk na ma plateau fële expert voilà comprendre nga non dama lay jox exemple dama la wax man li ma la wax oh arrête dama lay wax dama lay expliquer non man ku ma seet suuf sa affaire la yaa xam ah non dama la man ku ma seet suuf sa affaire la yaa xam ku ma seet suuf sa affaire la xañ na dafa am nu mu demee ku ma seet suuf sa affaire la te dégg naa tamit am na ñoo xam ne ay promoteur lañ woon dañ ñoo tëgg nag am na fu nu toog di wax seen wax yooyu egsi na ci man nanu xam loolu te li ma leen xamal bari na barki Sëriñ Bamba Mbàkke ndax am na fu ma jaar ak ñoom fa nu toog di wax jeune doon wax egsi na ci man àgguguma nag ci wax après la ñuy comprendre ci gàmmo la nekk bu ma tàngaloo ñoo ngi ziar ñëpp ci gàmmo gi di ñaanal Mansour Ba li mu bëgg moo xam yàlla na ko de yàlla defal di ñaanal papaam ji père ba li mu bëgg moo xam yàlla na ko yàlla Mansour Ba juumul ni mu mel da koo donn ci papaam la ko donnoo barke Serigne Saliou Mbacké ci papaam la ko donn ndax père ba dafa yàgg def ay social di jàppale ay doomu aadama man père ba fekk naa ko ba Ndar may bëre Ndar am combat Ndar barke Serigne Saliou Mbacké maa ngi fekk ma xoolal ma ñëw foofu mu ne ma kaay wutal ma fu ma dal yëkkati xaalis bëri jox ma dama préparé sa combat barke Serigne Saliou paa bi moom sport lay dund ah gis nga non li ma la du caaxaan de sport ci moom lay dund moom dafa bëgg jàmbaar dafa bëgg jàmbaar barke Serigne Bamba dafa bëgg jàmbaar paa bi lii yàgg na ci moom ni mu mel nii yàgg na ci moom kon nag
yàlla da koo fay xolam daal. père ba nit ku baax. waaw yàlla da koo fay xolam ndax lam daal liggéey lam doon def tubaarikàlla macha allah doomam ji juumul mi ngi ci ay tànkam yàlla na la yàlla lafal cat Mansour li nga bëgg moom yaa ko xam yàlla na la ko yàlla defal maire bii nga soxla parcelle yàlla na la ko yàlla jox te da nga ko mérito te di nga ko jël soba yàlla jërëjëf kontaan naa ci gàmmo la ne ñoo ngi baalu ñëpp àq ci gàmmo gi ju ne li fi waay ñaan nangu li fi waay ñaan yàlla non loolu du question nga ne du question franc la franc jaay nëbbu ma ko làqu ma ko franc la franc nga ne non ban Batika toog damaa faale Batika nga am Batika toog Batika daa tax ma faral franc Batika dafa tax ma faral franc man faale ma Batika taxul ma faral franc damay wax li tax ma faral franc laaj lool bi ma nekkee ci plateau dafa def déplacement ñëw fu guddi seet si ma waaw ma jàpp man góor laa ku ma yëg yaa ma moom franc def déplacement ñëw ba foofu guddi fekk ma may nelaw ñu seet si ma yow ma du jub xam nga ci dara Lamine Seck xam na ci dara affaire daf ma marqué voilà daf ma marqué man noonu lay jàppe doomu adama man ci ay sas laa jàppe doomu man du jox man kenn defulu ma ñaari salaamaaleykum wékkuma ci benn milliardaire barke Serigne Bamba Mbacke lu ma am maa ko may sama bopp yëg ma rek ku ma yëg yaa ma moom man noonu laay doxee yàlla nañu yàlla defal jàmm gàmmu gii ñun dugg tey nañ ci dugg bismillahi rahmaan ñaan gën ci alhamdulilahi rabbil alamin lu fi waay ñaan yàlla na ko yàlla nangu lu fi waay ñaan yàlla na ko yàlla nangu ñëpp nañ ñibbeeg jàmm yàlla nañu yàlla defal jàmm te musal cat at làmmiñ te bàyyi fumiste yi ak saytaane yi ak jaxase yi ah oui nan ko ba waxtaan bi neex non arrête maa ngi nuyu Saliou Dicko sama waa ji waaw dama lay wax benn non arrête maa ngi nuyu Saliou Dicko waaw oui man non dama lay wax dama koy nuyu Saliou ku baax la gàmmo si na yàlla ko yàlla defal jàmm waaye noppal na kat ino nom wuy ma yow laa waxal sama benn affaire moo Xaadim Ndiaye sangi dama naaw lamb mais nga ne Xaadim Ndiaye dafa inondé waaw noppal naka naka liiru jàppal non chaque jour mu génne lu bees moo la taxaw woon de boppam loolu lijjanti non boppam loolu lijjanti rek gis nga Baye Balla dañuy yéenante jàmm mooy dëgg ñun lamb benn famille la chaque jour dañ naan lamb bëggante wu te c'est vrai ku ci si gis da lay siñ ay bëñ te soo wéetee mi ngay gor say tànk loolu baaxul nanu bokk ndey ak baay te yéenante jàmm nanu bokk ndey ak baay te yéenante jàmm du dëgg mbëri yi ñii suñuy rakk lan ñii suñuy doom lan dañ leen yéene dañoo war a am lu nu am ci làmb méritoon na ko ndax làmb dafa metti promoteur yi jël seen xaalis jox ko mbëri nii dañuy bay la ndax mën nga yëkkat say million jox ko mbër mi tey jii yàlla tere mbër mi am dog-dog yow yaay muñ da ngay xaar kon yooyu su amee ñun famille la nanu bokk ndey ak baay te yéenante jàmm waaye yéenante wuñu jàmm waaye loolu lépp li ko war a saytaane yi ak sukk yi ak cogg yi nga xam duur rek la ñuy def oui di ko yéene barki Serigne Saliou Mbacke baaxul dañuy dem fee wax dem fële wax demaat fële wax loolu baaxul nanu bokk ndey ak baay te yéenante jàmm nanu bokk ndey ak baay te yéenante jàmm àdduna amul solo fii loo fi gis dafay jeex nan ko rafetal nan ko rafetal ndax gis nga fan yi passé am na benn promoteur bu yaa ngi wax mais loolu da ngeen ko dagg de oui ma yéen a arrête sursi la nekk yow dimbali ma nga am suuf si nekk te gis nga bi mu génnee dafa da may déglu Baye Balla mais ñun yéen gis ngeen liir bi mu génnee dafa jeex tàkk waaw merci foofu sa bërëb Baye Balla dafa am loo may so da may wax da may déglu waaw da may déglu Baye Balla non dafa am benn problème bu fi am fan yi passé coow li bari trop muy promoteur bi bees bi ñëwoon Boissy di ñëw jox wax woo mbër yi xam nga ne day tëgg làmbu comprendre nga nekk ci live di wax ñëpp mbëri xale yi dem di entraîner ji sunu doom yi ñëpp di am yaakaar ñi amagul combat ñi am yaakaar comprendre nga ñun ñu génn di ko défendre naan ko làmb bëggante wuñu dañ ko war a jàppale ndax day yokk làmb promoteur lu mu gën a bëri làmb gën a neex comprendre nga ñoo di ko défendre dégg lu ne comprendre nga jékki-jékki déggatuma Boissy gisatuma Boissy fekkee coow la doon wut wala wax pour ku ko xam nanu ko wax non dañuy wax bu amul xamul tax xamul tax non woote na le 1er septembre. alhamdulilahi rabbil alamin loolu rek laa ndax bëgguma mu tëj ñu gàcce man bëgguma mu tëj ñu gàcce ndax dañ ko doon défendre bëgguñu tëj ñu gàcce na génn taxawal combat su mu di tëgg li mu waxoon sax na génn am lu mu tëgg du dëgg am lu mu tëgg moo gën ndax tey jii ñun dañoo génnoon di wax di ko défendre ba mu ñëwee coow fi amul yëpp di koy génn di ko def bu ñu teg gàcce nag loolu daal la amoon jërëjëf